yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fonkoon na njabootam gi rawatina sëtam yi rawatina kii di Xasan ak Xuseyn ba foo natt lewet gim daan jëflante ak ñoom rek romb na ko. Jaabir ibn Abdallah nee na am na bés Xuseyn dafa nekkoon ci mbedd mi di foog ay moromam ndeysaan yonent bi bàyyi ko fële di ñëw ba yonent bi agsee rek seen Xuseynu ndeysaan mu daw jëm ci moom. nee na ci saasi Xuseynu yafirru haahuna wa haahuna Xuseynu commencé mel ni kuy bëgg a luppeloo yonent bi bu dawee jëm côté bi yonent bi daw jëm côté bi mu dawaat jëm côté bi ndeysaan nee na noonu la yonent bi nekk di jëflante ak Xuseynu di ree Xuseynu di ree ba ginnaaw ga mu daal di koy fob ndeysaan teg ko ci ay mbaggam. ginnaaw ba mu ko fobee teg ko ci ay mbaggam daal di koy fóon tàmbali di wax ni Xuseynu minni wa ana minhu Xuseynu kat ci man la bokk man it ci moom laa bokk. képp ku ko bëgg nga ma képp ku ko noonoo nga ma. nii la yonent bi daan jëflante ak njabootam gi ak sëtami nettali naa la Anas ibnu Malik naka yonent bi daan jëflante ak moom keroog ba muy nekk xale ca kër yonent bi. Seydina Omar ibnul Xattaab mas na folli benn waay boo xam ne si ña ko doon liggéeyal la bokk. lan moo tax Seydina Omar folli waa ji mooy kat Seydina Omar dañ ko indil benn tutànk ci tutànkami mu daal di koy fóon boobu mi ko fóon nag yéem waa ji ne ko yow amirul muminin ndeke da ngay fóon sa njaboot gi. Omar ne ko xanaa yow dooy faral di fóon say doom mu ne ko man de am naa fukki doom waaye musuma ci fóon kenn. Omar daal di koy ne folli naa la yow kat ku néew yërmande nga ku amul yërmande ci njabootam yaakaaruma ndax dina am yërmande ca ñam jiite. nii la Omar follee waa ji am na ñu wax ne nag ginnaaw ga am nañu tinul waa ji maanaam ñaanal ko njëkk ba Omar falaat ko. lii nag di wane lewet gi nga xam ne war nañ ko lewet jëmale ko ci suñuy njaboot ngir royee ko yonent bi ak saxaaba yi. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.